dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëy doo tàmbali ko Le Soleil yéenekaay bi nee na lu yees nag jéego yu bëri nga xamante ni nguurug Sénégal dal na koy def nag ci ñeel nag wàllum wér-gu-yaram waaye itam prise en charge nag médical jëm ci askan wi nag président de la république bëgg na lu gën loolu nag yéenekaay bi nee na bëgg nag élargir waaye gën a dooleel nag li nga xamante ni si moo di investissement yi état bu Sénégal def ngir fexe bu ñongal nag wér-gu-yaram ci réew mi laas yéenekaay ne si jamono joojee moom hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag moo ngay sukuraat ndax yéenekaay bi nee si jamono ji hôpital boobee nag moo gën a feebar sax ñi nga xamante ni ñoo fay ñëw la ko waral nag moo di mauvaise gestion jëm ci patient yi nga xamante ni booba ak léegi nag manque d'intrants moo leen di sonal nag les ressources halieutiques mal gérées yéenekaay bi turbine dikkaat ci leneen maanaam jafe-jafe wàllum napp gi maanaam daal yéenekaay bi nee na fépp ay métti nag interrogation jëm ci licence de pêche yi waaye itam jafe-jafe yi tax na nag ba benn doomu aadama ñàkk bakkanam waaye itam ñoo xamante ni si lañ si ñàkk ci ay millions boo koy xayma nag bëri na intervention bu marine bi nag moo tax nag jée bi gën te bëri ndax jamono ji nag ñoom ñi yëngatu ci wàllum pêche artisanale nag ñoo ngi tamante dama di xeex nag yéenekaay bi réew mi quotidien dikkaat nag ci mal de mer diggante Kayar ak Mboro prolongation des violents affrontements entre pêcheurs ndax jamono joojee moom mbir mi gën naa métti naka Guet Ndar naka dugg na ci mbir ma Macky Sall naka moo ngay rappelé nécessité maanaam solo si nga xamante ni si war nañ koo gën a def rek ngir aar rek pêche artisanale boobee waaye itam di annoncé ab conseil présidentiel boo xamante ni daanu ko def ngir waxtaane ak càmbar borom jafe-jafe yi nga xamante ni moo lalu ci boobu le secteur de la pêche naka yéenekaay bi di enquête dikkaat ci 45 milliards yi nga xamante ni si moom la waa ministère de développement waroon a jot nag ay agent ñoo ngay sàkku rek ñu jox leen matériel ndax gis nañ ci jamono ji ay loxo yi neen la ñuy liggéey ndax booba ak léegi nag feu de brousse yi ñoo ngi bëgg a jeexal àll bi te amul benn intervention boo xamante ni mun nañ ko def bu am doole lu ñu mel naka moo tax ñuy sàkku rek ñu gën leen a équipé ci wàllum jumtuwaay Walf Quotidien dellusiwaat ci défilé sobre bi nga xamante ni agent eaux et forêts moom nañu def nag ñoom nag ab laaj la ñu xëy samp ana fan la 45 milliards yi nga xamante ni moom lañ leen jagleeloon jaar naka yéenekaay bi ni daanaka booy xool loolee nee na France naka moo tax jamono ji ñuy dund ay jafe-jafe le personnel réclame la tête du directeur général ñoo nga ci hôpital Idrissa Pouye foofee nag si jamono ji bëri na ay jafe-jafe ndax jàpp nañ nag 9 milliards yoo xamante ni si moom lañ jot at mu jot nag wàllum gestion si jamono ji amul leen loo xamante ni jaar nañ ko si yoon ndax hôpital boobu si jamono ji nag doon na ab dee waaye ndax ku feebar ñëw fa boo moytuwul di nga ñàkk sa bakkan ndax hôpital boobu daanaka jumtuwaay amatu ca dara cay Sénégal ay milliards rek ngay dégg te doo si gis dara booloo jeex naka doxatul ci diggante Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara bés bi le jour di kaa ci audience bi nga xamante ni Diattara am na ko ak Amadou Ba pilule amère boo xamante ni daanaka Idrissa Seck mënu ko wanaasu loolu daa bokk na ci li ko gën a naqati Idrissa Seck nee na ko dem nga ci premier ministre saa nga wax ma ko te man maay sa kilifa Diattara nag ne ko loolee ne moom ba ma koy def la ko taxoon a jóg rek moo mbirum gouvernement bi loolee tax nag ma dal di koy def nag approche Amadou Ba xam ne naka ne Amadou Ba moom nekkul ci débat yooyu nga xamante ni daanaka amul bopp amul génn appelu Idrissa Seck à Macky daanaka ci jamono ji ñoom ñaar nag dañuy jaaroo taal bi di dialogue politique nag mi nga xamante ni Macky Sall yeewoon na ko nag yéenekaay bi di yor ne ana lan moo tax opposition bi wala rejeté rek li nga xamante ni moo di appelu woote Macky Sall boobee yéenekaay bi ne ndax booy xool nag fa mu waroon a tàmbale la mu waroon a def ak opposition bi amul leen loo xamante ni def na ko kon nag bu xaare ba tey ji di woote ak dialogue di waxtaan nag daanaka dafay def rek di kookali li nga xamante ni moo di opposition bi yéenekaay bi ne loolee rek moo war a tax nag ñoom ñu taxaw nag ngir jàmmaarlu ak moom bañ a wuyu ji ci loolee nga xamante ni si ay waxu keso képp la nag 24 heures yéenekaay nag xëy samp ab laaj boo xamante ni ñu bëri ci askan moom la ñu laaj ana lan rek la politique yi di waxtaane ci jamono ji nga xamante ni daanaka askan wi sonn nañ ñoom nag mbirum troisième mandat ak élection présidentielle la ñu waxtaane daanaka nag booy xool fàtte nañu askan wi ak seeni jafe-jafe et di une résurrection nag hypothétique boo xamante ni si moom la yéenekaay bi di lee fa xëy fësale ndax activisme déportant du leader de réew mi nag si jamono ji daanaka booy xool fu ne laay mbëkk nag fu ne laay tam-tam ni nag moom Idrissa Seck Macky Idi les énormes conséquences d'un divorce ndax yéenekaay bi ne sans soutien Benno Bokk Yaakaar boo moytu nag Idrissa Seck dina daanu ci kàmbu gi Diattara Idrissa Seck nag chronique bu long compagnonnage boo xamante ni si la ko dal dee yàq du dara lu muy troisième mandat waaye lu mu ci muntu doon naka teemoo yéenekaay ne mburoog soow moomee naka samp na si ab laaj ndax nekkoon na fi mu toon dafa nëpp Idrissa Seck si jamono ji destin maanaam ëllëgam naka téel na ko boppam jëlal na ko boppam fi mu toon yi xam ne naka fa mu jëm ëllëg moom rek moo fa mën a yóbbu boppam Le Quotidien yéenekaay ne lu mu si doon lu nag si jamono ji Idrissa Seck nag lenn rek moo ko baare te moo di parti pataaral bi nga xamante ni président de la république dal ni koy def moo tax nag Idrissa si jamono ji xamagul fan la war a jëm xamul ndax gauche la war a dem ndax droite wala gauche lu mu ci doon lu naka direct news nee na nag fi mu toon yi Idrissa Seck ak Macky Sall na moom coow lu naka tàmbali nag le début de la fin nag la ko yéenekaay bi tuddee ndax daanaka ñoom ñaar ñooñu nag guddi yi neexootuñu ki neexle dëgg ni ki démb naka mooy Karim Benzema foofee naka ca Espagne gannaaw naka coupe du roi bu ñu doon football nag seen diggante ak Barcelone moom Karim Benzema nag jàpp na waa Barça tëral leen rendi leen ba ñu dee xatit ni ki démb te sport ak doy waar ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg